la xewoon Louga rek c'est-à-dire alerter bu fekkee wax nañu wax mute ñu alerter Jamra couleur bu mel ni Jamra wala la division spéciale de la cybercriminalité waaw amul lu waay mën a def ci réseaux sociaux yi ci tooñ ba pare ne dara duma ci fekk parce que maa ngi dégg xale yi fi demoon cirque noir dama gis ay alerte ci réseaux sociaux yi naan attention de Jamra boo leen moytu dina ci jël mesure de ma gis kenn ku tontu ne Jamra mën na porter plainte ni CNRA si Babacar Diagne moo fa nekkoon à l'époque le conseil national de régulation de l'audiovisuel pour production yi génn ci télé yi classe yi dañuy jàpp ne dafa safaanoog suñuy valeur jeex na waaye loo xam ne réseaux sociaux la YouTube la Jamra mënu ci dara kon waa cirque noir aca doxal leen ma ne leen baax na ñu daal di porter plainte le commissaire a dit Kandé recevoir ma jox ko preuve yëpp mu ne lii jàll na ma ne jàll na fi de mais kii pornographie la ma ne gis nga ko de ndaw suñu jàpp futti ko ni ko ndeyam jure ba pare ñuy filmer des scènes érotiques au lit nigériens yi sax egguñu à ce niveau extrême de débauche et de perversion alors ñoom ñu dégg coow li yëg ne plainte jib na dans leur naïveté ñu daw làqatu ji fële ca Ngapparu la Petite Côte te xamuñu ne jàmbaaru cybercriminalité xarañ nañu xarañ boo xam ne ba pare état doté leen ay jumtuwaay yu xarala en moins d'une demi-journée ñu géolocaliser leen fekk leen ca Ngapparu jàpp leen alors ñoom bañ leen jàppee lii féminicide di wax tey loolu la ñu waxoon parce que j'ai oublié de vous dire que am na benn féministe bu ma woo mu ne non xam nga c'est pas de l'insolence c'est pas de l'arrogance ay qu'on nous foute la paix ak yooyu waaye daal comme que revendiqué nañ point yi nekk ci suñu flyers yi jurul njariñ on a voulu faire monter la pression n'est-ce pas remuer les gens voilà pour que ñu jox ñu prêter ñu une oreille attentive ma ne ko maanaam da ngeen bëgg a def bad buzz mu ne voilà ma daal di ko nettali nag lii ma leen di wax ni xale yi defoon musiba boobu c'est cette bande annonce pornographique ba pare dem Ngapparu nëbbu fa alors bañ leen jàppee boo xoolee le procès verbal d'audition ay rey daf lay mujj a jàpp d'abord enquêteur bi daf ko ne yéen lii 2 minutes 3 minutes rek bande annonce dëkk bi yëpp yëngatu l'indignation est générale au niveau de toutes les couches de la société seeni moroom ay jeunes seeni moroomu ndey ak kilifa diine yi ñëpp a mer naqarlu ko ndax c'est la pornographie pure léegi yéen su dee bande annonce bi moo mel nii pour faire la promotion de votre série ba bu ñëwee nu muy mel lii moom da ngeen di annoncer rek li ngeen di annoncer bu ñëwee nu muy mel ci ñaawteef mu ne ko waa deuxièmement lan moo leen ci xeer ndax niveau bii ngeen egg ci pornographie nigériens yi sax eggaguñ fa lan moo leen xiir ci lii donte le nee nga bande annonce la loo leen ci jublu mu ngi wokk bopp bi ga naa ko non c'est grand c'est que dañ doon bëgg def bad buzz enquêteur bi ne ko luy bad buzz ci àdduna mu ne waaw comme que financement série télévisée dafa cher dañu ne woon dañuy def rek c'est cette bande annonce pour choquer am ay vues monétiser ko ci YouTube mën a démarrer suñu financement série alors donc effet contraire la ñu mujj am au lieu de choquer de monétiser et de financer leur série contraire bi la il y a eu une indignation générale Jamra déposé plainte ñu jàpp leen tëj leen 17 jours ferme de détention préventive jugé leen producteur beeg réalisateur bi 2 ans de prison avec sursis acteurs yeeg actrices yi 6 mois de prison avec sursis ma laa di wax nag féministe bi ma ne kon yéen lii ngeen def di saaga nit ñi naan vous voulez qu'on vous foute la paix te yéen a ngi woo jigéen ñëpp ñuy ñëw taatu nen fii ci seen kii bi sitting bi vous risquez d'avoir l'effet contraire parce que la loi 2008-11 du 25 janvier 2008 que je ne me lasserai de répéter mu ngi fi kenn abrogé gu ko léegi dem leen ngeen def seen sitting taatu nen vous allez voir que dëkk bi am na loi
voilà kon loolu laa am ak ñoom échange ce matin mënuma tudd seen tour parce que ñu ci bari sama ay jarbaat lañ et tout ça am na benn journaliste qui m'a posé la question de savoir ce matin lu tax Jamra déggoo ak association féministe yi ma ne parce que il arrive des moments où on travaille ensemble ndax ñoom wax dëgg yàlla am nañ parfois des motifs de revendication yu noble yoo xam ne ñun dañu ñëw jàpp ci bi ci mujjee daaw jéeg la fii ci la rue marchande de Mermoz Sacré-Cœur am na une jeune femme bu fa ay commerçant jàpp doon ko accusé de vol à l'étalage ne dafa doon sàcc ay soutien ay dessous ñu jàpp ko pamte ko yeew ko bon déjà jigéen par définition dafa néew doole physiquement boo ko jàppee pamte ko yeew ko déjà neutraliser nga ko waaw lu fi war a des lu dugal ko ci taxi wala ci oto yóbbu ko police wala gendarmerie mais au lieu de ça dañ ko traîner jusque derrière l'arrière-boutique futti ko dindi oo bi filmer ko jàllale ko sur réseaux sociaux pour toroxal ko maak Ndeye Amy Sakho bu AJS association des juristes sénégalais mouvement féministe bu siiw la moo ma woo ma ne ko nous serons à vos côtés il faut riposter parce que toroxal jigéen ngor bu ko diine bu maa ngi remercier itam ki ñëw ñetteel ñu c'est mon ami Seydi Gassama de Amnesty ñu defar une plainte commune jébbal ko procureur en 48 heures procureur jàpp nañ leen tëj nañ leen kon ñun ak mouvement féministe yi léeg-léeg nous avons des points de convergence on travaille ensemble beneen bi nettali naa leen ko sànq mooy la mort tragique de Binta Camara lors d'une tentative de viol ñun ñoo àndoon wan naa leen photo yi léegi ay yoon def sitting fii ci Obélix pour exiger la criminalisation du viol on a eu gain de cause à travers la loi 2020-05 du 10 janvier 2020 c'est criminalisé à part loolu man léeg-léeg ma am des cas qui relèvent des compétences des mouvements féministes ma jébbal leen ko par exemple am na une femme bu ma fi seet si woon il y a quelques mois elle était victime de violence conjugale dafa jotee jëkkër ji mu dóor ko ba dama loxo bi bon waa AJS sont beaucoup plus outillés que nous ma waa di woo Ndeye Amy Sakho mu ne ma y a aucun problème tu peux nous l'envoyer waaye ba mu demee ñoom dañ ko encadrer gratuitement parce que ñoom dañu am des boutiques de droit utal ko avocat gratuitement défendre ko ba mu gagné procès bi jëkkër ji moo fay frais médicaux yëpp tribunal yemul ci loolu mu imposer ko une pension alimentaire de 150 000 par mois pour mu di ko verser ndaw si donte le sëy bi tas na ñu di ko dagg à la source di ko verser ndaw si loolu Jamra mënu ko kon dañu uti woon doole ci AJS tam léeg-léeg muy ñëw ut si doole ci ñun bu fekkee dañ leen poser des cas de toxicomane violent bu nekk ci biir kër gi lëmbale kër gi di xeex ak mbindaan yeeg terrible jiwóol ak baay bi jiwóol ak ndey ji ndax yàmba kannasu ndax drogue ba mu ñu ko envoyé man tamit ma daal di woo Cheikh Diop que je remercie au passage le directeur du centre de sauvegarde de Jacques Chirac di nekk Pikine te sës rek ak police Thiaroye ñoom ñu daal di ko fexe ba jël ko jébbal ko le docteur Idrissa Ba bu CEPIA le centre de prise en charge intégrée des addictions foofu la ñuy désintoxiquer toxkati yàmba yi yàmba jàpp ba ñu kannasu ñu di ko désintoxiquer ba tooke bi dañ le THC le principe actif du yàmba ba mu sellaat deret di sell mu retrouver son équilibre neurophysiologique daal di jëlaat place am ci société bi loolu cas boobu AGS mouvement féministe ñoo ñu ko envoyé pour ne citer que ces exemples du jeex lu leen Jamra di jébbal ay cas ñoom itam bu dul benn yoon du ñaar yoon ñu ngi jébbal ay cas waaye nag tekkiwul ne qu'on doit être d'accord sur tout parce que am na point boo xam ne duñ ci d'accord ak ñoom mukk ba àdduna yu tukki parce que yàlla bëggu ko muy yàq biir duñ ci d'accord ak ñoom waaye du tere su amee des cas qu'on doit gérer ensemble on met entre parenthèses nos points de désaccord daal di joxante loxo pour taxawu jigéen ñi nga xam ne dañ nekk victime de violence conjugale voilà kon nag encore une fois mouvement féministe yi ñun Jamra duñu seeni noon seeni càmmeñ lañu nañ leen di waxtaan te ngeen bàyyi seen yëfu cascadeur ou cascadeuse yi ngeen def naan qu'on vous foute la paix te yéen a ngi woote benn sitting taatu nen du fi am boo ñëwee ba ngeen noppal seen bopp nous avons pris toutes les dispositions
avec les autorités du ministère de boo duggee sama page Facebook di ngeen ko fi gis les autorités du ministère de l'intérieur duñ leen bàyyi parce que am na ñu jóg autant vous tenez à faire votre sitting taatu neen yaramu ne autant il y a des mouvements religieux yu jóg ne ñoom itam dinañ yore seen yaru charia fekk leen fa caw leen ku nekk téeméeri yaru charia alors ça peut mener loin voilà kon pour tontu sa question loolu la léegi mën naa tàggoo. Une question sànq wax nga ko ci say biir yi wax moo di ne vous attendez de pied ferme ñi nga xam ne féministes yooyu yan acte la Jamra fas yéene daal di jëf. benn bi posé nañ acte bi mooy on a anticipé par une plainte d'exhibition sexuelle sur la place publique parce que jigéen pare na dañuy xaar xam nga balaa ngay déposer plainte que l'acte soit commis dañu ko defar yëpp jël toutes les références législatives bind teg di leen xaar na 31 de soriwul soritul léegi ñoom ndéem jàmbaar lañu dañu jaay njàmbaar dégg nga nañ dem ci mbedd mi def taatu nañ xool fi ngeen ñuy fekk voilà kon na yàlla yokk si turist yi yéen jigéen ñu baax yi ne fii bu leen dem di fa def taatu nañ parce que réseaux sociaux yi loo leen fa filmer te je sais de quoi je parle parce que xaw naa yàgg ci métier bi pour tontu sax booy yu dof yooyu léeg-léeg ñu gis ma ci réseaux sociaux yi naan pa bi lu muy liggéey ma di leen répéter ne que man dama suivre benn cursus scolaire comme tout le monde man maître Mame Adama Gueye Abdou Latif Gueye suñu bàyyee bokk ndey ak bàyyi ñu ngi juddoo fii rue Amadou Assane Ndoye kër lébu cosaan boobu sës rek ci zawiya bi maître Mame Adama ñu def suñu école primaire Kléber Latif def primaire am Paye d'Arachide ba ñu amee entrée en sixième Adama dem lycée Van man ma dem lycée technique Maurice Delafosse Latif tamit dem lycée Van ba ñu jeexale suñu cycle secondaire Adama am bourse dem France def benn formation en droit des affaires Abdou Latif Gueye dem université def capacité de droit man ma am benn bourse de l'ACCT agence de coopération culturelle et technique c'est l'ancienne appellation de l'OIF l'Organisation internationale de la francophonie alors il y avait 200 et quelques candidats alors qu'il y avait qu'une cinquantaine de bourses disponibles yàlla dogal ba ñu defee concours bi ma am sens rëcc bokk ci 50 yi on nous a répartis en 3 groupes ñi nga xam ne ils étaient intéressés par le BTP bâtiment travaux publics ñu envoyé leen Maroc ñi nga xam ne aéronautique ak aviation moo leen intéressé ñu envoyé leen Luxembourg ak Allemagne sama compagnie yi nga xam ne dañu yàgg intéressé wu ci nouvelle technologie de l'information et de la communication ñu envoyé ñu Belgique nag fréquenté naa fa plusieurs écoles institut belge de programmation école supérieure d'informatique et de gestion yàlla dimbali na ma au bout de 7 ans d'études lijaasa ya mu wuti woon am naa ko mu di benn diplôme supérieur en informatique de gestion diplôme supérieur en droit commercial et en organisation des entreprises ba ma ñibbisee comme tout étudiant qui vient de rentrer fu ne ma déposer fa demande Grand Moulin chambre de commerce Air Afrique boobu Air Afrique yi ñuy dund ak CICES nag ba ma defee entretien d'embauche yi lañ ma proposé c'était plus intéressant falaa dem voilà ma nekkoon le premier chef du service informatique de l'histoire du CICES le 1er janvier 89 man maa créé service informatique bi après nag ma exercer ce métier de chef du service informatique j'ai automatisé toute la gestion comptabilité facturation salaire mu daal di wàññi lool les marges d'erreur parce que avant may ñëw la gestion était manuelle alors maintenant ba ma defee tout un cursus ba 2008 donc 19 ans service informatique chef service informatique comme que Abdoulaye ba mu amee deuxième mandat dafa ne ñi ko jàppale woon dana leen responsabiliser bi muy am son deuxième mandat en 2007 respecté na parole am def na Iba Der Thiam vice-président assemblée nationale Abdou Latif Gueye ambassadeur Mademba Sock PCA Azer góor googu borom Allahu Wahidun bi Pape Cheikh Bamba Dièye Cheikh Abdoulaye Dièye ñu def ko PCA SAED Mame Makhtar Gueye ñu def ma PCA CICES voilà fonction PCA boobu na ma exercer que de 2008 ba alternance bu Macky Sall 2012 waaye quand même Macky bàyyi na fa 1 an de plus muy 2013 kon 19 ans chef du service informatique au CICES 5 ans président de conseil d'administration 19 plus 5 de 24 ans waaw ba ma defee 24 ans de bons et loyaux services n'est-ce pas au service de mon pays waa retraite jot CICES libéré ma
ma gën a am jot pour toppatoo Jamra mbaa leer na bés bu ne ngeen nekk ci réseaux sociaux naan paa bi lu muy liggéey paa bi lu muy liggéey je suis à la retraite et je m'occupe maintenant de Jamra à plein temps di rëq ndigu góor jigéen yi rëq ndigu tuxkati yàmbaay surtout activiste bu yaree diku boobu nekk ci diaspora bi naan xale yi yàmba aayul Bamba looloo tax na moom mu kannasu ndax daf ci boole di muxi koka yi muy wëlbati yóor bi muy saaga kilifa diine saaga sëñ Babacar Sy Mansour saaga xalifa yooyu mais surtout di saaga Jamra ndax di criminaliser yàmbaam ak cocaïne léegi laa gën a am jot pour toppatoo loolu jot googu mu am moo tax ngeen ñëw tey ñu partager les mêmes préoccupations parce que yéen lii jigéen ñi di bëgg a def di manifester taatu neen bu fekkoon nettiwu leen kon doo leen fi ñëw c'est parce que daf leen netti parce que da ngeen bëgg lu baax te jigéen dafa war a fonk boppam jigéen dafa war a fiire cëram dégg nga du ko ñëw rek yem ci buxi koy bët alors bu ko defee nag dolliwaat rek di leen gërëm di leen encourager ci taxawaay bi ndax ñun rek mënuñu dara yéenay fopp suñu kàddu ak suñuy alerte di ko jottali muy egg fa mu war a egg kon yal na yàlla barkeel seen liggéey yàlla taxaw leen jàppale leen suñu kilifa diine yal na leen suñu borom sàmm yal na yàlla dàqal Sénégal seytaane yal na yàlla def jàmm ci réew mi te làqal ñu Sénégal fu yàq yeggul wasalaamaaleykum wa rahmatullah